boo gisee nag Sonko ñun ñu deesu moom jooy ci moom man jóge naa fii mu yem di dama koy xeexali keroog bi ma jubee station lacrymogène biñ ma sànni moo dugg ci sama bakkan yi ba ci laa dëpp ñu sotti ma benee gar. Macky Sall nguuram jeex na c'est fini na dem yoonam dégage bu bëgg a tagaar fii deuxième Macky Sall loolu duñ ko nangu. sëñ Bara boo xam ne si jàmm la ko leen ko xamee boo xam ne tamit nitu jàmm la avant muy dugg foofu sax wax na ñun xamuñu lu dul jàmm léegi Diagne Fada si wàllu al boppam moom lii jikkoom la. il faut que rek dañuy gëm procès bi le 24 ñu jug suba teel dem voté ji sécuriser bureau de vote yi. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi saba chaîne bi di Buzz Actu 221 tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di Kër Massar bu wax Kër Massar nekk koñ boo xamante ni wala gox boo xamante ni ñu bëree bëri dañoo bëgg seen bopp bëgg seen réew sëñ bi balaa ñuy commencé dañ lay bàyyi mbokk internet nga nuyu leen. salaamaaleykum maa ngi siyaare bu baax a baax mbokku internet yi tey nag maa ngi ci sama dëkk Kër Massar tey nuyu naa ñëpp tey képp kuy seetaan Buzz Actu 221 maa ngi koy nuyu. maa ngi koy nuyu actuellement nag ñoo ngi jëm ci élection taw ku wax élection wax campagne waaye campagne bi gis nañ ci ay diabolisation yu mujj ay yu doy waar parce que ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye non seulement war nga koo xam wala bu dee mi nga internet bi Cheikh Bara Ndiaye da doon def li nga xam ne moom moo di campagne ànd ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñu ni mel waaye dañoo dem ba fi nga xamante ne rek moom moo di dëkk bi ñuy wax Darou Moussi waaye bañ nee ba pour daal dafa am nervi yu leen songu attaqué leen yàq seen oto yi am ñu blessé yu bëree bëri sax nan nga gisee activité yooyu noonu. bon maa ngi li nga wax ni loolu noonu daf ma choqué quoi parce que tey violence baaxul quoi et tamit ñoom ñooy jéem a wax di jaxase nit ñi ñoom parti au pouvoir di ne lii te lépp ñoom ñoo koy def bépp violence boo gis rek ñoom ñoo koy indi. élection bi tey gars yi di def seen i meeting gars yi nañ leen bàyyi ñuy def seen i meeting tranquillement parce que tey lu waay def keneen ki mun na ko def kon jaru ko ñun ñëpp ay sénégalais lañu man nag li may wax ni ci sama xol bi la jógee élection bi bu dee dag ñoom dañ ko bëgg a yàq duñ ko yàq élection bi day am incha allahu rabbi ci kattanu yàlla tey ku koy gagné incha allahu rabbi Diomaye Bassirou Diomaye Faye moo koy gagné incha allahu rabbi sénégalais yi ñoo koy fal incha allahu rabbi moom la ñu fal il sera élu incha allahu rabbi waaw loolu yàlla def na ko ba pare incha allah waaw ok bu dee nag élection bi la ñu bëgg a yàq mënuñu ko yàq ce qui est fait est fait conseil constitutionnel wax na élection bi dimanche lay am te incha allah rabbi ñu dóor leen ba ñu xam ne dóor nañ leen waaw. mais actuellement nii comme yaa ngi wax Diomaye Faye mooy gagné mais Macky Sall recevoir na journaliste yi de est-ce que jàppoon ni recevoir bu ñu recevoir mën nañ ci teg benn point boo xamante ni mën nañ sàcc élection yi. xam nga dama la wax ni jàmbaar même bu recevoir woon tous les journalistes du monde élection bi ah même buñ ko tegul sax ci télé le gagnant c'est Bassirou Diomaye Faye sàcc mënuñu sàcc élection yi. loolu nga gis mënuñu ko Macky Sall nguuram jeex na c'est fini na dem yoonam dégage bu bëgg a tagaar fii deuxième Macky Sall loolu duñ ko nangu. kan mooy deuxième Macky Sall. Amadou Ba nag xam nga lan la koy wax na ñibbi dëkkam Guinée. Amadou Ba fa la dëkk. na ñibbi Guinée qu'il rentre en Guinée fii Sénégal la ñun nag amuñu benn problème ak Guinée yi ñoom suñu doom ndey lañu. Sénégal ak Guinée lépp benn la c'est l'Afrique mais tamit lu ñu bëgg a imposer fii Amadou Ba moom mooy loolu ci nii wala ci naa duñ ko nangu. waaw fii Diomaye moo fi ne Diomaye kese moo fi nekk keneen nekkul fii ku dul Diomaye président
Diomaye président Diomaye incha allahu rabbi. waaw mais waaw Bassirou Diomaye Faye est-ce que gars yi xàmme nañ ko yow Bassirou Diomaye Faye loo ngay xàmmee. ah. lan ngay xàmmee Bassirou Diomaye Faye. di ma koy xamee avant tout d'abord xam nga am na benn affaire boo xam ne ñëpp dañ koy wax Bassirou Diomaye Faye man maa ngi koy xamee ci yaram maa ngi koy xamee ci kanam bu leer nañ maa ngi koy xamee tamit ci sikkim bu rafet ci tey. ci dal xale yi di wax borom sikkim. borom sikkim bi waaw. ah kon kooku la. bu toogee di wax da ngay kontaan du wax ak xol du wax ak. mais naa la xamal leen de est-ce que xam nga ne gars yi mën nañ dem poser ay sikkim ñëw. non poser ay sikkim non poser ak sikkim moom vraiment loolu moom kenn moo ko am mooy Bassirou el président Diomaye Faye jeex. jàpp nga ne Bassirou Diomaye Faye bu jëlee réew mi dina changé. réew mi moom parce que régime yi fi jaar yi yëpp man gis naa ko te jàngat naa ko te tamit déglu naa programme kii programme Diomaye déglu naa programme am te xam naa ni incha allahu rabbi ci kattanu yàlla le Sénégal va changer te incha allahu rabbi day changer parce que jot na quoi xam nga jaayum doole bi la ñu war a dindi injustice bi dafa war a dañ te eux ils sont là pour diriger le pays ci nu mu baaxee nekkuñu fii di jaay doole kenn te incha allahu rabbi dimanche ñu gagné ñu jiite réew mi correctement te incha allahu rabbi kenn duñu jaay kenn doole te incha allah daal changement daal day am moom loolu moom par force la changement par force te changement bi ku koy def mooy kan Diomaye Bassirou Diomaye Bassirou Bassirou Diomaye Faye Diomaye Bassirou waaw. ok jaajëf. asalaamaaleykum yow mbokk yi maa ngi leen di nuyu man maire Seynabou ci garage Ndiaga Ndiaye ñun nag boo gisee ñuy wax dañoo bëgg ku ñu changé ci situation bi ñu nekk parce que dañoo sonn lool ñun jigéen ñi ñu yendaluñu fanaanuñu fi ñu toll ñoo ci mbedd yi te dara waralu ko li may bëgg lu ñu suturloo kon dañoo bëgg ku toog ci réew mi nga am suñu yërmande jàppale jigéen ñi te yàlla rek tax boo gisee nag Sonko ñun ñu deesu moom jooy ci moom man jóge naa fii mu yem de dama koy xeexali keroog bi ma jubee station lacrymogène biñ ma sànni moo dugg ci sama bakkan yi ba ci laa dëpp ñu sotti ma benee gar damaa bëgg wallaay war a sol su toogee coono boobu ñu am ak ngor googu ñu ngi ko jàppalee suñuy doom di dee ñun ci ñuy su boppam ñuy sonn ngir moom su toogee mu jàppale ñu te yàlla tax même bu fekkee Sonko toogul kim fi teg na toog bu toogee mu jàppale ñu te yàlla tax ñun daal loolu la ñu bëgg ngor gi ñu ko lebal nañu ko fay. ci kàttanu yàlla Sonko wax nañ ni bokkul de yow actuellement nii. mais bokkul waaye kim fi teg mooy Diomaye. xamee nga Diomaye yow. xamee naa Diomaye ma nga nee toog Sonko nga nee Diomaye nga nee maa leen xam man Sonko rek laay nelee ku fi romb te doo Sonko aw maa yow affaire bu ngeen tudd doon Sonko du ma jug yàgg ngeen fi te juguma damaa dégg kii ni Sonko moo ma tax a jug man Sonko rek laa waaw ñun fii Sonko rek moo ñu tax a jug Sonko ca kaw ca kanam yal na ko yàlla may ndam te bu ko mayee ndam nag mu jàppale jigéen ñi ñun sonn nañu na ma xàmmee man mère Seynabou damaa dee ndax moom damaa sonn ndax moom suut ba mu wootee dinañ ko tëggal damaa tëgg Ndiaga Ndiaye ba Ndiaga Ndiaye xar waaw suut ba mu wootee dinañ collectionné damaa collectionné Ndiaga Ndiaye ba Ndiaga Ndiaye dagg nañu na ma xàmmee. yow patriote nga. waaw man damaa bëgg mu teg ma ca kaw nii ma mel nii rafetut bu toogee na ma sensé. mu ngi fi la place yu normal. waaw na ma sensé mère Seynabou na ko sensé garage Ndiaga Ndiaye waaw. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baala di kontaan si wàllu ne bi ngeen def territoire bi ñu ngi ciy kontaan trop. ginnaaw bu ngeen ne mbokk téléspectateurs yi actuellement nii ñu ngi jublu élection taw ku wax élection wax voté ku wax voté itam wax résultat actuellement nii ku wax élection itam wax lu ñuy wax campagne te campagne bi nag commencé nañ gis ñu bëri ñoo koy diaboliser ba si sax ki ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye bu dee miin nga télévision wala internet war nga koo xam da doon def campagne dëkk bu ñuy wax Darou Mouhty waaye dañaa yebal ay nervi seen kaw ñu attaqué leen yàq seen oto yi am ñu bëri ñu di biir da nga gisee mbir yooyu. mbir moom lu mu ko gisee lu doy waar la parce que sëñ Bara boo xam ne si jàmm la ko lañ ko xamee boo xam ne tamit nitu jàmm la avant muy dugg foofu sax wax na ñun xamuñu lu jàmm léegi. Diagne Fada si wàllu laal boppam moom lii jukkoom la parce que boo xoolee
Barthélémy Diaz li ñuy wax affaire nervi lu ko dal fee si siège am bi moom si wàllu boppam moo fay yebal ay nit xam nga que waaw moom lii jikkoom la xam nañ ko parce que résultat yi ñëpp xam nañ ne Sonko moo fi ne xam nañ tamit moom mooy nit ñi moom la bëgg te jeunesse si wàllu boppam moom la ñu bëgg te réew pour changer ko jeunesse moo ko yore kon boog seen tappale rek ñoo fi nekkee leen fi nekkee Amadou Ba si wàllu boppam loxoom daa setul parce que Sonko si wàllu boppam ku ko xam ne loxoom daa set kon boog ki àndal moom da ngay ànd nit ku set te boog nit jamono fu mu toll nii yéen jeunesse yi yéen a ko yore te jeunesse bi léegi fu mu toll nii ñoo gën a gëm diine bi sax li ñuy nekk si jàq yi sax paa yi diñ fa nekk kon nga xam ne ñoom ñoo yore seen avenir nag boo ko gisee nag da nga koy jox jeunesse parce que fu mu toll nii réew yëpp boo leen gisee Europe yëpp seen jeunesse yi ñoo ko développé kon boog pas bu la wax ne mën na développé réew loolu lay nax lekkuñu fi lu lekk seen xaalis nekkuñu fi lu ni ñu rombanaatee ni ñu mën a lekk ci seen alal ba mun ko parce que fexe nañu ba paa yi ak tarixa yi magu tarixa yi ba jaxasee ak jeunes yi fexe nañu ba jeunes yi ak paa yi jubóowutuñu lépp ndax la seen tappale rek moo ko waral xam nga bu ñu demee ba xam ne Sonko mooy Diomaye si wàllu boppam ku génnee ENAM fu ñuy former président la génnee. moom Diomaye waaw fu ñuy former président amul temps Abdou Senghor ba Abdou Diouf kenn sañul génne kenn sañu fol kii ministre te génnoo ENAM si Laay Wàdd rek la amee keneen ku mu mënta former mu jël ko mais lu ko dalee Senghor ba Abdou Diouf amul kenn koo xam ne kuy nekk ministre ba nekk député ENAM rek nga mën a génnee mais ku génnee ENAM nekk fa major nekk fa lépp ngeen ñëw ñi ne tey Diomaye amul taxawaayu pour doon waaw pour xam-xam pour yow réew yooyu yàq wax rek la yàq la parce que xam nañ ne ñii seen loxo dafa set xam nga ñu setu seen loxo mooy mag ñi nga xam ne dañuy toog seen kër lépp di dox yow ngay toog sa kër di ñi lay jox ay 30 millions 40 millions ñii nga xam ne seen kër nga xam ne seen doom yaa ngi sàcc ay millions ñooñ nga bëgg leen joxaat réew loolu mooy lan mooy kaay torox ñu néew doole ñoom ñooy fal paa yi nga xam ne ñoo leen di ñekk di leen gën a toroxal jeune nag moo yore réew jeune développement si réew si jeune la de paa yi nekk fi jàpp di suutra kii waaw pàccoo réew mi si ni année or bi France amul or te mooy deuxième puissance monde ci or fan la ko jëlee Afrique ndax si ni paa yi yore réew mi ñoom lañ ñooy defante ñoom dil léegi ñuy tëgg fii ñoo xam ne ñi defar fii or tëgg yi ñoom waroon nañ ci am pourcentage mais mënuñu ko am ndax paa yi nekk ci réew mi ñoo yàq réew mi jeunesse yi yàquñu réew mi mais paa yi ñoo yàq réew mi Kër Massar koo xam demal 6 heures du matin yeewul 6 heures du matin nga taxaw fële di nga gis maçon jeune di nga gis menuisier di nga gis peintre di nga gis ferrailleur di nga gis maçon tout ouvrier boo gis di nga ko gis Kër Massar ba pare ñene lal bu xale yi dem leen liggéeyi xale yi nan la ñuy demee liggéeyi te yéen ñi retraité ngeen bu yàgg continuer si nguur gi di bañ ci wàcc mukk ndax alal seen doom yi ñooy nekk milliardaire yéen nekkee milliardaire léegi ñun ñuy néew doole fa lañ jëm suñu doom fa lañ suñu doom yëpp cité la ñu génnee cité la ñu génne te buñ demee Europe lan la ñuy jël te amul sous raison bi yëpp ku si ñëw jàng fan la lay wax ñëwal Sénégal université Anta Diop booy nekk fee jàng ba yem am ñoo xam ne licence lañ yore ñii jaay ay xaal
ñu jaay ay xaal. mais actuellement nii est-ce que jàpp nga ni élection yu jublu nii dina transparence parce que ki nga xamante moom mooy Macky Sall recevoir na journaliste yi te ñu bëri ñu commencé di wax est-ce que nekkul ne deal la bu mu bëgg a teg journaliste yi wala comme ça. mais journaliste yi lan la ñuy wax du Sonko bañ ne bàyyi nañ ko lan la ñuy wax ñoom ñoo ne dafa defante ñoom deal Sonko dafa def deal kon ñoom léegi Macky Sall lii mu leen def loolu lii léegi kon ñoom it deal la. journaliste yi dañoo waxoon ne. journaliste yi toujours ci ñuy taxaw di wax lan la ñuy waxante dañ naan la yéen seen Sonko si wàllu boppam lii ñu ko génnee nii dafa waroon bañ député mi dañ ko voté di député ñee ñoo ko voté ñi génnee ko léegi si wàllu boppam yow léegi comme journaliste yi léegi wax nañ leen wax nañ leen Macky Sall wàññi dindi na xaalis bi ñu leen waroon. loi d'amnistie bi. waaw mooy seetal na ñi nga xam ne ñoo defoon lu ñaaw si réew mi. waaw te actuellement loi d'amnistie boobu da nga jàpp ne yow dafa seetal Ousmane Sonko wala dafa am ñeneen ñu seetal. moom ay nitam lay protéger setul jéemul a seetal Ousmane Sonko moom ay nitam lay seetal nitam ci wàllu boppam ñoom Amadou ñu nekkoon ci seen ci état bi ñooñ la ñuy jéem a seetal ñi nekk ci état bi la ñuy jéem a seetal mais jéemuñu seetal Sonko seet na bu yàgg Sonko suñ ko doon jàpp nañ ko ci affaire xaalis mais koo mënul jàpp ci xaalis si fan nga koy jàppee si jéem a jigéen si la borom la wax seytaane maa leen ko rof si xaalis la leen mën a jàppee wala si jigéen loolu rek la Sonko daal fu mu toll nii pour taxal ko rek la ñu. macha allah actuellement nii suuru élection yi bu ñëwee ba élection yi ñëpp voté ba pare it jàpp nga ni résultat yi dinañ ko jaarale si yoon xaaral daal ñu coupé internet bi wala ñu tëj télévision yi. loolu moo tax Sonko mu ne bu leen naagu bu kenn naagu parce que ñii capable nañu tout capable nañ ko ku jàpp ne résultat élection yi jeex na dañuy nax seen bopp fu mu toll nii. bureau par bureau ku si nekk na si topp même sax buñ la fayul dara demal nga topp nga xam ne yéen seen avenir la bañ leen may dara ñii capable nañu tout parce que xam ne ni yéen boo leen jëlee réew mi ñoom dootuñu amati porox ndoolu bi ñuy jaaratee lekk xaalis bi day daal di géex ñu gën a néew doole kii daal di liggéey Sonko lu mu leen wax dafa leer de toog fii sa kër sa dëkk liggéey fi dafa bëri àll baa ngi nii ñëpp mën nañ ci béy mais booy lu tax ñuy dem di dee ci géej beeg yooyu bañ leen waxee ne Sonko moo ngi waaj a génn est-ce que gis ngeen ñun ñu dem mais bañ ne tëj nañu Sonko lan lañu mujjee def dañu mujjee di demaat parce que amuñu woon yaakaar mais léegi ku amaat yaakaar léegi sa waa ji Sonko ñëw na mu ngi leen di wax léegi Sonko du lay won ne gor dëgg la bu ko neexoon ñu renvoyer élection yi mu demaatal boppam. mais ngorom moo ko mayul muy renvoyer élection parce que intérêt réew mi la xool xoolul intérêt personnel intérêt liy doxal jeunesse bi lay xool xooluta paa yi de Sonko xoolu paa yi de yéen jeunesse lay xool parce que li ngeen ko jiw la leen bëgg a delloo ba mu mat sëkk yéen tamit ngeen wan ko tam lu mat sëkk ngor a koy fay loolu daal. ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan. li may tàggatoo mbokk yi may seetaan mooy. na ngeen pare seen carte man de samay doom ak samay ñëpp ñeen naa ñëpp wax naa leen Sonko la ñuy votel Diomaye la ñuy votel parce que ku bëgg changer réew da nga koy jox loxo yu set wicc mais loxo yoo xam ne seen ñëpp ay seen kër yaa ngi ay milliards ñooñu boo leen joxee réew mi dañuy gën a torox leer laa leen jërë ngeen. ok jërëjëf. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu bu baax di kontaan ci li nga xamante ni moom nga nekk di def sa liggéey di am mbégte bu baax man maa ngi tudd Ousseynou Sarr dëkk Saloum mais nekk fii ak Kër Sarr di def ambulant comme ñëpp ni ñu daanee seen doole quoi mais actuellement ñu toll ci jamono boo xam ne nii vraiment jamono bu compliqué mais jamono boo xam ne ni jeunesse bi aussi ñoom ñoo war a jóg pour libérer le Sénégal te gis neen ñoo xam ne nii taxaw nañ pour incha allah rabbi ñu libéré wu ci li ñu nekk depuis 60 ans ou bien 63 ans. léegi kon ñu ngi ñaan sunu borom ki nga xamante ni moom la ñu am yéene incha allah le 24 pour ñu censurer ñu mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk koo xam ne ni
moom yàgg na liggéey impôt et domaine fekkante fa ak xaritam soppeem Ousmane Sonko ak ñoom Birame Souleye Diop ainsi de suite ainsi de suite ñu nekk ñu xam ne vraiment ñu am yaakaar leen pour ëllëg ñu mën a libérer Sénégal kon foofu lay commencé suma nuyoo. ginnaaw bi nga nuyoo mbokk téléspectateurs comme ni nga wax sànq daanaka ku wax élection wax campagne waaye ki ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye dafa demoon Darou Mousty di fa campagne waaye ñu yebal ay nervi ñu dal seen kaw nervi yooyu nag am ñu bëri ñu bëri si ñoom waaye tamit am seen oto yu ñu yàq la nga gisee activité yooyu noonu. waaw di ko ñaawlu bu baax rek ndax boo seetloo ki nga xamante ni moom moo di Diagne Fada yaakaar naa yàgg na fi loolu mais heure bu nekk mosoo ko dégg ci loo xam ne ni maanaam luy avancé loo Sénégal la en général boo koy dégg da nga koy dégg ci ay giraawaale ndax actuellement jeunesse bi dañoo yeewu dañoo dem ba tellement xam ne ñi fi nekkoon démb ak barki démb ñooñu arrangé wuñu ñu continué noonu doon leen jox xaalis ñoom ak seen i doom ak seen i famille ñu xam ne loolu léegi passé na lan moo nekk en jeu pour le moment mooy jeunesse bi ñu jóg taxaw takku li nga xamante ni moom moo fi nekk ñu jëlee ko fi li mu def ñu ngi koy ñaawlu bu baax ndax bépp nit boo xam ne nii jël nga ngànnaay jëmale ko ci sa mbokku jullit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne yow moom dakk nga ci li nga xamante ne moom mooy jullit bi ñu lay woowee ndax def na jullit ak jullitam du mat mukk lu dul li nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa mbokku jullit kon ki nga xamante ni dafa recruter ay nervi ñuy jël seen i pistolet wala ñuy jël seen i jaas yi di attaquer seen i monde bi adversaire ngir politique kese bëgg leen faat soit ñu bëgg leen gaañ mais ñooñu noonu ñu nekk ay soutien de famille ñu yaakaar leen ñoo xam ne ni tey seen i njaboot ñu ngi toog di leen xaar loolu fan la ko teg tegul ko fenn ñu koy ñaawal ba fu ñaaw la am ñu ngi nag encouragé Cheikh Bara Ndiaye di ko masa u coonaam ndax li mu nekk di liggéey mooy lii développé Sénégal mënoon na toog ci ruqam rek ndax sëriñ la mën na li muy def mu ngi ci am suturaam mais dafa xam ne Sénégal pour ñu libéré wu il faut kenn ku nekk dafa am foo war a jàpp loolu moo tax kenn ku nekk si ñun yaa ngi jéem a def activité pour maanaam lu libéré Sénégal kon sëñ Bara Ndiaye ñu ngi lay wax jërëjëf kontaan nañu si yow si liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ci ak képp koo xam ne ni rek détenu politique nga wala koo xam ne ni tey sa njaboot dañ ko téye woon wala ñu blessé ko ak lu mu mënti doon rek ñu ngi lay masawu coono di wax sama mbokki Saloum Saloum bi ñoom mën naa wax ne ñoo gën a ñàkk yeewu ndax man région bu Kaffrine laa dëkk li fay am chaque élection xam naa ko dañuy bàyyi ba jour élection ba ñuy jël xaalis di leen jox ndax ñooñu ñuy jox xaalis amaana sax dépense seen problème la da ngay gis sama saar gi dañuy nekk ci àll bi ndax li ma téye nii gis nga ko damay ambulant je suis fier ndax liggéey la sàccuma fenuma jëluma yëfu jàmbur defuma lenn loo xam ne lu ñaaw la keneen ku ma gis itam dina xam ne kii di wax nii ku fier la ci lu mu doon ndax liggéey laa gëm loolu laay def pour ñu mën ñi jàppale nag il faut que rek dañuy gëm projet bi le 24 ñu jug suba teel dem voté ji sécuriser bureau de vote yi lu mu laaj ñu def ko pour lan pour Sénégal libéré wu ndax amul benn réew boo xam ne ni développé na te du doon jeunesse wala révolution am na fa te nekkul jeunesse bi ñoo taxaw ñun jeunesse bi nañ gën a engagé wu gën a bëgg projet bi Ousmane Sonko mi ñu ko indi gën a bëgg projet bi Birame Souleye Diop gën a bëgg projet bi Ngagne Demba Touré ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen pour l'instant dañoo sonn te dañoo war a libéré wu maa ngi wax nag bépp jullit boo xam ne da nga nekk ci këru diina li nga xamante ni mooy politique li la war ak sa taalube mooy sa diggante ak tarixa bi mais li la lien ak sa taalube du affaire de politique affaire de diina la noo ko mën a jimbalee digganteem ak boroomam mais kantaan digganteem ak mbiri àdduna mën nga ko moytuloo ne ko xamal fi ngay teg sa tànk mais kantaan nga di ko politique loo du yoon. actuellement nii est-ce que xaar nga si élection yi mu jaar yoon parce que bi ñu wax Macky Sall dafa recevoir journaliste yu bëri te ñu bëri ñu commencé di laam-laam yi su nekk dañoo bëgg a tegloo di pour ñu jaaree résultat yu jaar yoon. waaw pour l'instant nii moom lépp lu mën ci am rek lépp lu mën ci am suuru vote ba bu Diomaye gagné Macky Sall mënul muusa ko waane ba sàcc élection yi ndax du ñu ko nangu capable na ko Amadou Ba mi mu fi teg capable na ko ndax Amadou Ba mënul nekk benn fonctionnaire impôt yor ay milliards Sonko génne impôt amul milliards Amadou comment dirais Diomaye génnee fa Birame Souleye Diop génnee fa kan si ñoom ñoo nekk milliardaire fan la jëlee milliard am est-ce que mën nga estimer maanaam pour nga am 1 milliard est-ce que xam nga ñaata at nga war a liggéey at yu bëri ngay liggéey di fayee ko ay millions yu bëri nga doog am 1 milliard mais pourtant Amadou Ba nekk mag boo xam ne nii tey wala ay way juróom nekkuñu woon milliardaire boo xam ne tey war na nekk milliardaire. man bu fekkoon ne maa ngi liggéey chaque weer ñi may fay 2 millions. su ma liggéeyee 10 ans du tax ma am. non jamais 35 ans du la ko tax a am 35 ans. sàcc
il faut dire la vérité sàcc te sàcc boobu noonu nag ñun ñoo ko war a fexe mu jeex fi ndax nañ jël Sénégal ñu teg ko ci loxo yi set ku liggéey 15 ans impôt de mel ne musuma sàcc lancé défi ba léegi gisoo ko kenn ku ne waxul dëgg ñu tuumaal ko si lu nekk. non Sonko moom maanaam mun naa wax ne la lu ñu yàlla indil la sens la pour ñun Sénégalais yi ndax ñun li ñu yàlla jox ndax danañ xam mooy lan wala duñu ko xam si ñun la dépendre dëgg la nag boobu ba léegi ñu ngi porter combat bi daj nañ lu nekk ngir moom taxawee nañ ko côté bu nekk mais pour man doyagul te incha allah rabbi gëm naa ne Sonko du ñu trahir jamais Bassirou du ñu trahir jamais képp koo xam ne nii tey dafa nekk Pastef imagine toi ndax bi Pastef doonee Pastef ba léegi ñaata nit nga mën a citer ñii dañoo trahir parti bi doo ko gis ndax kalimatul xaq leen porté kalimatul xaq moom leen porté mooy kàddu dëgg at na intéressé wu leen bu leen intéressé woon ñu ngi si yeneen fonction di dund comme seen i morom mais jaralul leen ko kon nañ leen dimbale suñu bopp dimbale wuñu Sonko de suñu bopp la ñuy dimbale ñun jeunesse bi dañoo sonn man si géej laa doon liggéey def naa géej 7 ans lu moo di def si géej dama koy def Conakry fu nekk dem naa fa Nouadhibou fu ne gétoo boo gis boo yaakaar ci côté yooyu rek dem naa fa mais dama dem ba océan bi amatul jën ma ñëw fii xoolal lii may ambulant nii damay tey jaay ba war ba ci kanam ba nga xamante ne am naa lu ma dépensé mu yónnee ko dëkk ba ndax loolu dawul yaram si jeunesse boo xam ne liggéey la gëm ñi may seetaan dinañ xam kii wax nekkul damay ndam wala pour dara liggéey la ñu gëm ñun ñëpp jeunesse Sénégal bi neenu focus ci procès bi ñu xam ne procès bi suñu procès la le 24 ñu fexe incha allahu rabbi dès le premier tour ñu gagné ko amul sikki sàkka ni kii ay sàcc élection mënu fi am duñu ko nangu suñu bakkan lañ ci teg lu mu laaj ñu def ko duñu ko nangu jamais sàcc ay élection fii du fi am ndax presse internationale bi ñoom dinañ ñëw dinañ xam li nga xamante ni mooy xew le 24 incha allah waaw